asalaamaaleykum comme niñ koy waxee rek mbokk yi nga xam ne yéen ay topp fii ci banlieue production li ñu koy defee saa su ne rek saa buñ dajee ndaanaan rek danañ profité waxtaan ak moom tuuti tey nag ñu ñëw fii ci Mbour li ñu fi indi ñëpp xam nañ ko ñu daje fi ak koo xamante ne bii Sénégal yëpp xam nañ ko mooy Thioune Boutique. Thioune Boutique nag suñ ko waxee phénomène la boo xamante ne bii génn na Sénégal fii ci réseaux sociaux yi waaye tey nag fi ñu daje ak moom mooy Mbour buñ ko nuyoo ba pare dañ koy laaj lan moo ko andi fii ci xewu Pablo. waaw ginnaaw bi ma sant yàlla di nuyu ñëpp di nuyu sama ñaari waajur di nuyu sama xarit yëpp di nuyu Ibrahima yi toog waaye di leen nuyu yéen tamit di wax ne waaw Pablo moom vraiment suñu xarit la suñu lépp la suñu mbokk artiste la te ñun ñoo bokk Bawol li ñuy demalante ñeneen ñun bokkal Bawol kon waxutuma ak ñoom ndax dañuy demal yeneen artiste yoo xamante ni dëkkuñu ak ñun wala nekkuñu ak ñun kon nañ gisee koo xamante ni ñun la dëkkal nekk ak ñun du amee xew-xew wax ñu ko dañoo war a bàyyi suñu yii yëpp ñëwal ko loolu daal moo ñu indi ci bisu Pablo bi. macha allah nga ñëw fi nag tombeek Mbour goo xamante ne bii taw bi bëri na tey ci xew bi. waaw taw bi moom bëri na moom waaye sant yàlla rek ndax taw moom xewal la kon tey du fekkee Pablo dafa am bis tey muy tawit tey loolu xewal la ci moom tey yokk la ci xale bi kon dañ koy ñaanal baax a baax suñ borom taw bi li muy bëri suñ borom def ko yërmande ju bëri tur ko ci xale bi ak njaboot gi waaw. waaye Thioune Boutique bu ñu jógee ci xew bi tey dañuy profité ci occasion bi waxtaan ak yow ci phénomène boo xam ne tey mun nañ ne yow andi nga ko ci TikTok bu Sénégal muy phénomène bi ngay def nan la dikkee ci Thioune Boutique ak idée bi nan la ko Thioune amee tey ba idée bi law Sénégal. waaw idée Thioune Boutique moom ni mu dikkee mooy toog ci boutique bi rek benn xale bu jigéen ndeysaan dama ko faral di wax toujours muy Ndey Njaay moo ma yoreloon benn nana ba benn jour rek muy romb sama place mais fay na ma ba pare nag di romb ma jël sama téléphone teg ko woo ko di ko tooñ naan ko Ndey Njaay doo ma fay sama nana bi maa ma yow Thioune xanaa ngaa def nana kañ laa la ko fayoon ma reetaan après ma jël ko envoyé ko mu isati ko nit ñi naan ko waa kii kan la ma dugal ko TikTok affaire bi jàll ci laa commencé di ko continuer pare woowaat deuxième appel Moustapha Mbaye sapar di ko ñaanal suñu borom yërëm ko xaar ko àjjana moom tamit ma woo ko ci affaire bi jàll gars yi ma gis ne Sénégalais bëgg nañ ko ma foofu la continuer ba idée bi egsi fii mu egsi ni tey muy idée boo xam ne tey mën nañ ne Thioune Boutique bu mu koy def ba tey idée bi toll na fii mais à part Sidy Diop kan nga ko mas a defaat mu jàpp la waaw à part Sidy Diop nag yaakaar naa kii moom jàpp Sidy Diop moom mas a jàpp ak Lamine Samba waaw Sidy Diop ak Lamine Samba ak benn mbër kii Ama Baldé wax ak Ama ñoom ñett ñoo ma jàpp te ñooñu comme li nga wax ñoo amuñu fuñ dem heure bu ñu wàccee yow la ñuy seetaan te Thioune Boutique ñi nga xam ñoom la gën a mën a jàpp ñi nga xam ne ay téléphone simple lañ yor wala ñi nga xamante ni xuusuñu si TikTok ay paa lañ mais xuusuñu si wala xale yi nga xam ne dañuy def benn affaire benn ñoom par tiit ci ma woo leen comme ñoom daal laa xam moom incha allah dinaa leen mën rek mais ñi nga xam dañ lay siifar dëgg-dëgg moom pour nga woo leen jàpp leen du yomb yow sa jëmm bopp nag ba nga dalee def vidéo yi ba tey ban nga mos a def boo xamante ne bi daf laa marqué trop waaw man nag bi ma man yëpp moo marqué may ree mais bi ma ci gën a marqué bokk na ci bu bàyyi njaase bi mooy paa bi ma doon naan ko dox gi boobu moo ma gën a marqué ak ki nga xamante dox naan ki ma foowoon te mu doon wax naan ruu sëñ bi du na dem yàlla na sama bos dem waaw ñaari daal laa xam léeg-léeg may topp ci yàgg di ko seetaanaat di reetaan quoi lu bëri mais fan yi passé yi ñu génn am na boo xam ne da nga ko def mooy waa ji nga xam ne da nga ne woon da nga dox ba mu yàgg amoo foofu fanaan nga dem ci këram bi waa ji accepté loolu doon nit ku baax nag finalement nga ne ko sa néegu jabar laay fanaan soxna si tëdd ci kaw ma tëdd ci suuf réaction boobu vidéo boobu actuellement bokk na ci ëpp doole ci TikTok bi waaw vidéo yooyu moom bokk na ci ëpp doole moom ak borom lal bi mooy ki wax naan gënal yuuxu yooyu yëpp ak bu bàyyi njaase ak borom dibiteer bi yooyu yëpp macha allah parce que ñu ci ay 4 millions vues 5 millions vues ci bi ma ko mujjee xool te li waral loolu mooy comme li ma la wax sànq rek mooy di def loo xamante ni dama koo gëm jàpp ne li may def it dama koo man te man gi ma ko man xam naa ko man sama jëpp ne li may def mën naa ko loolu moo tax suñu borom dimbali ma ndax doomu aadama bu ne lépp looy def caaf sax doo koy jaay nga gëm ne caaf lii dinaa ci am kër dinaa ci am oto dinaa ci tedd da nga ko ci am mais doo gëmee ne caaf lii ma jaay dama ciy jàpp nii rek kon jàpp googu noonu suñu borom wax ci ngay mujjee man nag damaa gëm ne appel yi ma ne muy li may def Sénégal yi bëgg ko ci laa war a dem bitim réew ci laa war a dem Dubaï ci laa war a am xaalis ci laa war a am ay oto te lépp suñu borom jàpp naa dina ci ñëw waaw mais jamono bi ñu toll nga xam ne TikTok mbedd la te malheureusement fayagul Sénégal fi ñu toll est-ce que Thioune Boutique moo ngi pare pour jéem a orienter idée bi ci loo xamante ne bi moom dina ci mën a gañ a xaalis même bu dul sax ay publicité ci réseaux sociaux yi waaw parce que am naa compte YouTube te sama compte YouTube mi ngi ci 150 000 abonnés waaw te 150 000 abonnés yi bu passé na ko te 150 000 abonnés ku ko am Sénégal ci compte YouTube xam nga ne compte ma nga yor waaw kon ñi ngi am ci leneen lu ñu dox ndax ñi ci YouTube bi ñi ngi ci leneen ñi ngi ci publicité yi te it léeg-léegi ñuy xool ba ca am ñoo xam ne dañuy seetaan kontaan woo ñu nañ ban mooy sa numéro yëpp ñu wax leen ko ñu dugal ñu xaalis am bu gaay ñu ay nit yoo xam ne dañuy def loolu te seral seen i xool ak dindi stress bi nekk ci ñoom rek moo waral ñoom ñu ndeysaan bu loolu jàllee sa diggante ak tiktokeur yi gis nañ ne tiktokeur yu Sénégal yi moom ñi nekk Touba ñu féetewoo niveau Touba moom yéen
macha allah jàmm ak salaam parce que yéen a ngi des fois da ngeen di organiser ay match football tey foo gis ñoom Cheikh Abdou Ndugum ñoom Ablaye Naar gis fa ñoom Thioune Boutique lan mooy seen secret ba tiktokeur Bawol yi moom nekk benn. waaw secret bi de moom dara rek mooy ñun ki ñu boole mooy kenn muy Serigne Touba. ndax du fekkee Serigne Touba dañoo boole nekk kenn. ñu ne Mouride laay Mouride nekk kenn. ñun du nekkee ci biir Mouride doon naat aw tànneef ci biir. doon ñoo xam ne dañoo jóg pour bégal sénégalais yi. ñun kon boole rek moo ñu war. loolu moo war a ñun ñëpp ñu xam ne comme que si njaboot Serigne Touba lañ bàyyi ko. loolu moo indi boole gi rek mais du dara loo xamante ni def la wala dañuy wóor di dugg ci kër wala déedéet Serigne Touba moo ñu boole rek ñu booloo. mais Thioune Boutique ak yeneen tiktokeurs yi parce que am na ñu wax ne Thioune dafa yëg boppam parce que actuellement nii am na benn compétition buy am tiktok ñu koy tuddee tiktok awards gis nañ ci tiktokeurs yu bëree bëri même ba ci ñi dëkk Touba mais Thioune moom bokku ci dañ ko contacté wul wala. waaw woo nañ ma waa ji bi ma woowee bi ma ko waxee ne ma dañuy xool meilleur tiktokeur ñu gis ne marqué nga sa bopp ci tiktok bi ñu bëgg la cee boole man xale laa dama toll ci jàng te mokkalaguma loolu moo tax da ngeen ma koy baal rek bis boo mokkalee dinaa leen ko wax te dëgg laa wax quoi damay jàng mokkalaguma fu may tànnee di doon meilleur tiktokeur mokkalaguma dama nekk ci yoon di jàng ku nekk ci yoon nag di jàng bul nangu ñu ne la mokkal nga waaw loolu moo tax parce que tey du ma demoon ba gañe ko ñu ne Thioune Boutique moo ko gañe kon damay jàpp ne damaa mokk te mokkalaguma loolu rek moo tax yow daal da ngay bañ gañe ko yëkkati say mbagg fekk àggagoo fi waaw kay loolu laay bañ moo tax bokkuma ci te leer na ma du ma ci bokkoon parce que ñu bari woo nañ ma di ko mettalu may leen maa joxe ngant ñu ma woo ñëpp nee naa leen man maa ci joxe ngant parce que bi ma gars yi woo it loolu laa leen wax dama leen mokkalaguma damay jàng te kuy jàng duñ ne ko kuy jàng doo ne ko mokkal nga kon day baax man nag mokkalaguma damay jàng bis bu ma demee ba mokkal ban yëg ni man mokkal naa duñ ma contacté wax ma ko at mooma dinaa ci nangu mais xam naa ne mokkalaguma moo tax ma jox leen ngant boo gisee ñu andi question bi sax comme li nga wax ne ñu bëri dañ lay woo di la ko laaj parce que ñu bëri dañu yaakaar ne Thioune dafa am problème ak ñi organiser affaire bi fekk kon demewul noonu Thioune moo toll ci jàng te moo ko lagul dëgg yàlla moom woo nañ ma fekk dëgg rek la yàlla bëgg wallaay la xasim woo nañ ma wax ma ko ne ma dañ laa bëgg boole ci meilleur tiktokeur yi parce que gis nañu marqué nga sa xam nañ ko wax noonu waaw ci tiktok bi ba ma ko waxee par ma ne ko man de damaa toll ci jàng te mokkalaguma te ku toll ci jàng doo ko ci dugalee ci yooyu day mel ni daa mokk te mokkalaguma jàppale seen bis moom mokkale ngeen boole ma ci loolu la mooy wax dëgg yàlla wax nañ ma ko woo nañ ma comme ni ñu ma woowee sama morom mais man damaa toll ci jàng loolu moo tax nanguma ca boobu macha allah bu loolu jàllee nag gone ak Bawol ku nekk xam na ne day teel a fas soxna yow tiktok nga nekk siiw nga xale jigéen daje na ak yow Mbàkke yoon boo xam ne gisoo ma mais nit ñi dañuy daw song la Thioune am na soxna wala waaw am naa soxna kon léegi xale jigéen yi nga xam ñoom ñooy message Thioune ak jox ma sa numéro dañuy xaar non dañuy xaar moom dëgg yàlla am naa soxna xanaa kay ñu xaar deuxième femme bi rek mais première femme mu dëgg yàlla am na borom moom soxna saa ngi lay seetaan nga naan deuxième femme soxna si nangu na xam na ne man damay deuxième femme ndax sama papa ñeent la yor kon man samay mag ñett la ñor ñi ñaar man maa ci tëggugul ñaar te dinaa ko def incha allah macha allah bu loolu jàllee moom sa diggante ak koo xamante ne bii Cheikh Abdou Ndugum sa diggante parce que ñu bëri nee nañ xaw ma ndax dëgg la wala dëgg Thioune fan su Cheikh Abdou Ndugum la woon dëbi waaw loolu dëgg la loolu dëgg wéer ndax àdduna lépp loo gis Ibrahima yi dama ko daan seetaan bokk nga na si ñi njëkk a taxawal arbitre Mbawal muy Ibrahima yi dama ko daan suivre comme ni ma nekk daan suivre Ndugum noonu laa ko daan suivre di ko suivre Dani mais loolu ma wax lu wér la dama daan suivre Ndugum dama ko daan seetaan sama fan si la woon danaan def tournage ma di dagg sama yitte dem seeti ko dem fekke ji ko seetaani ko mais Olof Ndiaye day faral naan garab gi nekk xam ma lan ëllëg law bi da ko gis ba koy gor waaw loolu la rek garab gi nekk ci penc ëllëg law bi da ko gis waaw law bi da ko gis ba di ko gor waaw ndax ñun li nekk si ñun xamoon nañ ne bëgg-bëgg mi ngi ci woon moo tax ñi daan dem di topp di seetaan yi waaw waaye bëgg-bëgg googu ñu amoon tey moom lañ doxal ba suñu borom dogal tey fii ñu egsi ni ñu egsi ko ci waaw mais sama xarit la sama lépp la macha allah li ñuy tëjee mooy aar bi métti na côté Touba waaw aar bi moom métti na côté Touba waaw métti na fi méttiwu fi ndax li tax métti na fi méttiwu fi mooy du fekkee Touba dafa am rôle yoo xam doo ko fi joué tey gars yi dana la sànni ay xeer ci waroo joué ndax Touba ngeen dëkk mais am na rôle boo xam doo ko joué daan la woo félicité la ne la li nga def baax na ndax Touba lañ dëkk ndax léegi nii bi may ñëw taxaw ci garage Mbour bi benn pas damaa woo ci waa kër si ñaam Jóob bi ci ñaan Jóob waaw ci la bokk mu woo ma ne ma maa ngi dëkk biir kër si ñaan Jóob ab paa la ne ma yow dama lay seetaan ndeysaan ne ma li may doon mag nekk kilifa say vidéo laay seetaan te li ko waral mooy dama gis mu teggi ne dama say vidéo kilifa yëpp dañ koy seetaan ne ma dama ñëwee sama kër ñun ñëpp dañuy toog di ko seetaan ma ne ko waa loolu de rafet na joxante fa ak numéro ba ne ma dinaa la seet man ci yooyu laay dox man damay fexe toujours parce que lii ma nekk nii du luy wéy du ma fi jóge léegi te du yàgg te bëgg naa tey du ma fi jógee samay doom wala sama jabar wala dara ku dugg sama TikTok mën a continuer sama vie di ko suivre parce que li may def njàngale la ndax bu njëkk dañ daan woon di la nax ci téléphone naan la gañe nga xaalis nga yónnee sa xaalis léegi loolu amatul ndax koo woo mën a Thioune Boutique la waaw bu njëkk dañ daan woo nit ne ko diw nangam nga yëkkati joxe léegi nag yooyu yëpp man moom laa bëgg a jëlee loolu moo ma dugg ci commune appel yi te ñëw na Sénégalais yi bëgg ko vraiment ma ci am ay borom dara yu bari yu ma ci woo
ñu si bëree bëri ay borom dara ju bëri ñoo xam seen tur kawe na dañ ma ci woo di ma félicité macha allah ma xam ne kon lii may def dugg na ci xolu sénégalais yi waaw macha allah léegi nag ku ne Thioune Boutique ne Touba màggal gaa ngi ñëw lan ngay wax ñi lay seetaan ak lan la Thioune di wootee ci màggalu si Ahmad Bamba gi waaw màggal gi moom dama ci woo ñëpp comme ni ma ko defee woon daaw ndax daawit dëgg yàlla gan jóge na fu ne dalal ma te ren it ñu bëri woo nañu ku ci mel ni la dëggeer 2 woo na ma ne ma ren yow laay dalal ak ku ci mel ni Boy Sir ay artistes yu mag yoo xamante ñi ngi Dakar woo nañ ma ne ma Thioune préparé ñu ren yow la ñu dalal te loolu mbégte la ci man ndax Touba laa dëkk kon bokk naa ci ñi nga xamante ni sëriñ bi teg na leen ci dëkk bi pour ñu jëmal màggal gi man lu ma ci man ak lu ma ci mënut incha allah du koy sama poste du ko du fekke wala may jaay samay téléphone wala may jaay sama benit man lu ma yor dinaa ko jaay def ko ci bisub sëriñ Bamba bi di wax ne képp koo xam bëgg ngaa dalal Thioune Boutique Thioune mi ngi lay woo ci màggal gi waaw loolu moom macha allah yéen ñu doon seetaan kon Thioune Boutique la woon moom lañ amoon fii tey ñëpp xamee ko ci TikTok bu Sénégal Thioune nan ngay tàggoo ñu lay seetaan fii ci Banlieue Production waaw Banlieue Production moom li ma ciy wax bëriwut bëri na mooy dama bëgg gars yi ñi abonné si di partager vidéo yi ndax ndaw du fekkee dañoo ñëw yor seen site di wane artistes comédiens yi wala artistes yi nga xam dañoo nekk Touba wala artistes yi nga xam dañoo nekk Mbour wala beneen dëkk di ko wane ñooñ duñ ko gisee dañ leen war di dooleel di leen partager di ko yaatal ndax mooy tax ñi am gëm-gëm bi ndax du fekkee tey Thioune Boutique dafa def ci émission pare ñoom ñu seetaan ko amut yenn vie wala amut yenn abonné yi yaa ngi dégg ñoom duñ sawar pour jël keneen léegi nag pour ñuy sawar ñoom di mën a jël keneen di mën a yéeg da nga leen di abonné di leen vie di leen seetaan kon maa ngi sàkku ci ñi nga xamante yéen leen seetaan Banlieue bi maa ngi sàkku nañ leen partager te abonné si ñoom ngir jëmm Thioune Boutique ñu partager ko ba scène bi mën a dem fu ne mën a àgg fenn ndax du àgg fenn rek képp kuy artiste da nga ci kontaan incha allah rabbi macha allah Thioune sant ngërëm ñeel